يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julit ñi rawatina sunu mbokku internet yi di nu suivre ci sunu émission mag bile di waxtaanu koor ci seen YouTube bi di Makpro TV di leen ni ziyaara di leen baalu xaq ci xormay weeru mag wile di leen si ñaanal jàmm ju sax dàkk di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal képp koo xamante ne mu ngi ci àdduna bi yépp. noonu la ñuy baalante xaq sunu biir ndax xaq dafa sew rawatina ci weer wi képp koo xamante ne gis na morom ma wala gis na mbokkam rekk ñuy baalante xaq di saafonte ndax weer wi képp koo xamante ne gisoon na morom ma tey ñu noonoo ndax mënta ñàkk ñu xeebante wala ñu jéppante wala ñu bañante ay jikko rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay dëkkandoo ñoom ñëpp bu weer wi jotee da ngay gis ñëpp dañuy saafonte ci seeni biir. kon tey ba léegi ñu nekk suñu jotaay yow mi may seetaan incha allah rabbi di ma topp ñu ngi dem ci sunna yu koor. sunna nag bu nu ko waxee mooy li nga xamante ne moom la nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ngir ñu koy def li prophète bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di def. ñun bu nu ko defee rekk danoo roy ci sunnaam keroog ba mu fiy jóge wala boog ba muy wàcc liggéey nekk ci testament am boo ko dajale jullit ñi ci biir jumaa ja mu ngi leen di doon digal aleykum bis sunnati ngalla waaye na ngeen topp sama sunna bi le kon loolu ñuy jàngal ni at-tamassuku inda fasadil umma topp leen sama sunna bi ngalla waaye tëbbu leen balaa ngeen a yàq sama xeet wi balaa xeet wi seeni jikko yi di yàqu balaa xeet wi tamit ñuy réer kenn ku ci nekk du amati ñu leen orienté. kon moo tax mu bàyyi fii ñi nga xamante ne moom moo di xulafaa rashidina yi di Abu Bakr ak Omar, Ali ibn Abi Talib ak Usman ibn Affan. kon yooyu ñoo di ay sunna ba tey ci sunnay koor bari na ay sunna yi nga xamante ne moo ñëw ci koor waaye ñu ciy jël yenn yi nga xamante ne moom lañu jàppandi as tuut ci suñu bopp ndax suñu ndëgër laayu xam-xam demewut noonu. bokk na ci yéex a xëdd yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu ñuy yéex a xëdd waaye tamit ñuy teel a dog bu kenn di jaay jàmbarteef ba dégg ñuy noddu ci dog ngay yéexantalum déet nga la dogal noppal sa bopp boo teelee dogi tamit def nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu digle woon te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sunu idole moom mooy sunu royukaay kon ci moom la ñuy roy moo waral moom li mu def rek donte ni mënuñu def lépp waaye dañuy jéem a topp ci tànkam. kon yow mbokk bul dëgër laayu ba it di wane sa bopp ci koor gi wala nekk benn mayeen yi nga xamante ne dañoo ragal koor gi wala benn sàmbeen ñi ragal koor gi le bul di dëgërlu ba jéem a yàq li nga xamante ne moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle kon del yéex a xëdd tey teel a ndogu. kon nit ki wala yow jullit bi li jaadu ci jullit bi li ñu yonent bi sunnaal ci ñun li nga xamante ne moom lañu war a wut wala moom lañu war a utiliser pour dogee ko. dog bi nag yomb na ndax ci weeru koor jotee lañuy dogoo dafay bari ci penc mi ba léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne dañuy jël sax di saraxe wala di maye li ci mel ni tàndarma
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo leen di dog na ngeen wut tàndarma ngeen dogee ko, boo leen amul tàndarma nag na nga wut ndox, loolu barkeel nañ ko. kon loolu mooy ñaareelu li nga xamante ne moom moo di sunna yu koor. ñetteel sunna wi bokk na ci ki nga xamante ne dafay dog laata moo lekk tàndarma bi wala laata moo naan ndox na ñaan wi le zahaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabbatil ajru insha allahu rawahu abu dawuda wa bayhaqi. ñaan woowule kii nga xamante ne mooy aji koor kii woor bay waaj a dog jël tàndarma bi laata mu ko sex na ñaan woowule, ndax yonent bi salaa salaam daan na ñaan loolu. ñaan wi ñi nga xamante ne nag moom moo gën a siiw ci sunu penc ñu koy dégg fu ne ci télé yeeg rajo yi, dégg ko ci suñu njàngale mi te yonent bi salaa salaam diggaloon ñu koy def mooy lan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii ma xaddamtu wa ma axartu. kon loolu tamit boo ko ñaanee ñaan wu am solo la, te it dangay ñaan ngir sunu borom jéggal la moom mi nga xamante ne moom moo la jox la nga ndogoo tey bés boobu le saa su ne nga ko ci sant di ko ci gërëm ngir mu gën laa yokk, ndax moom moo ne képp ñaan leen ma may leen, waaye képp koo xamante ne tamit sant na ma man sunu borom dinaa ko dolli. bokk na ci ñeenteel sunna yi koor mooy xëdd. nit ki nga xamante ne dafay xëdd waxoon naa la sànq ci kaw ne la nañuy naaje xëdd waaye nañuy teel a dog. yonent bi salaa salaam moom daan na xëdd, la mu doon xëddee bokk na ci di wut tàndarma di ko lekk gannaaw balaa ñoo salaatu, bokk na ci tamit wala mu wut ndox naan ko door a tëdd. kon yow moomu yow miy jullit di ma dégg sunnaal nañ ci yow kon ngay xëdd boo ko mënee nga def ko. xëdd nag taamu na ci bu dee mbayee ni ñoom dañuy wut ay seen kaasu cere teg wala ñu wut seen kilo mburu teg, bu dee sàmbee ni ñoom dañuy xool benn ceeb teg ko ci, wala ñu jël benn pomme lekk ko fanaanoo moom, wala ñu jël ay kilo banaana lekk ko. kon yooyu yëpp dafay jaadu ci nit ki mu lekk ko. kon xëdd dafa nekk loo xamante ne loolu sunnal la, ndax yonent bi salaa salaam moo ñu digal ngir ñuy xëdd. yonent bi moo ñu ne xaala rasulullah salaa salaam, yonent bi salaa salaam muy wax ci xadis ni mu ni tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatun muttafaqun alayhi. mu ni dee leen xëdd ndax ci biir xëdd lu nu barkeel la. kon aji xëdd gi moom na jàpp ni xëdd woowu muy def am na barke, te barke yi nag duwul jëmm waaye nag ku mu nekk ci yow ñu xam ko. kon yooyu ñoo di sunnay koor. yow mbokk mi may topp incha allah rabbi ci yeneen émission danañ la leeral koor moo di lan, ndax ci weer wi la ñu nekk, moo tax ñuy dox ak yow pour ñuy xamalante di fàttalante yeneen koor. lépp lu ci dëng rek ngeen xam ni seen mbokk bii la di Mouhamed Ciss. lépp loo xamante ne leer na ñu xam ni bëgg lu baax képp moo ñu ci dugal, ak tamit ànd seek suñu dalal mag yu leen di Makpro TV xam ni suñu borom moo jàppale ba làmmiñ di set bañ ci mën a tudd lool rek. wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.